ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV ba ngeen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo da ngeen jëf. ba tey am na kilifa gu mas a ñëw ci Serigne Touba radiyallahu taala anhu ab séeréer la woon ñëwoon jébbalu ci Serigne bi. Serigne bi laaj ko noo tudd mu ne ko Daawuda. Serigne Touba radiyallahu taala anhu ne ko di nga am doom ju tudd Suleymaan waaye saa bu mënee dox du la fekk ci kaw suuf maanaam bu demee ba toll ci di dox du la fekk ci kaw suuf day fekk nga génn àdduna. am na lu yéeme lu ma xamee ci nettali bi loolu mooy tur yi lu amoon bu yàgg la ci tànnuk yàlla sunu borom subhanahu wa taala. ba tey buñ xoolee innaa nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Yaxya alayhi salaam ci misaal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ka ko tudde woon tur wi te mooy tur Muhammad alayhi salaatu wasalaam xamul woon ne sunu borom subhanahu wa taala tudde woon na ko bu yàgg. lu mel nii nag feeñoon na ba tey ci nettali boobee muy yañ doon nettali ci jataay yi texe te mooy naar boobu ñëwoon ci sëriñ bi ne ko yaa aba ishaq te fekk xëy na amagul woon doom ju tudd ishaq waaye xëy na suñu borom wanoon na ko ne ko dina am doom juy tudd ishaq ni nga xam ne noonu la ko suñu borom wanee ci daawuda mi mu xamal ko ne ko dina am doom ju tudd suleymaan te bu waree dox du ko fekk jamono. kon tur yi ba tey tur yi tamit suñu borom subhanahu wa taala tudde woon na leen bu yàgg. su ko defee lim ko wax itam ne ko su ma nee dox du la fekk ci jamono loolu day leeral li sunu borom subhanahu wa taala wax ne inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar maanaam lépp rek sotti na waaye am na ay weer ak àpp yoo xam ne yu moom lay xaar saa bu yegsee rek loola jot wallahu aalam. ba tey am na ko mas a wax Serigne Touba qaada lahu law maxtaar lahu ne ko soxnaam daa am doom fekk Serigne bi yor kaamil di jàng mu ne ko lu mu am mu ne ko jigéen Serigne bi ne ko nañu ko tuddee Yaasin su ko defee kon ci nettali bi laa xamee ne Serigne bi daan na tuddee Yaasin kon xëy na da koo fekk mu toll ci saar woowa wallahu aalam waaye wépp tur woo xam ne mas na koo tudd ci làmmiñam rek moom sëriñ bi du yem ak tur wum tuddul ba faaw. loolu itam sëriñ saalihu doomam radiyallahu taala anhu moo ko wax maanaam lépp lu sëriñ Tuubaa tudd tur wum tudd ci làmmiñam rek du yem ak tur wum tuddul wallahu aalam. ba tey sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu mas naa wax ndax xaadi moor bàyyi na fi góor ñu ne ko déedéet fekk sax bàyyi woon na fa doom ju góor waaye dañ ko doon nëbb. sëriñ bi daan ne kon de barkeb xaadi moori dem na ca jigéen ña kon barke bi mu amoon de kon suñu borom yóbbu na ko ca jigéen ña. seetal lool rek defe nga ne ku toll ne sëriñ Tuubaa nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala daf koy xamal yu nëbb yi nga koy nëbb koo xam ne dara mënu koo nëbb nga koy nëbb waaye doomu aadama moodul mat ba faaw loolu rek la ñuy mën a déggee ci dénkaan bi. tey sëriñ bi nii ñu ko xamee léegi wuute na lool ak bu njëkk. ba tey itam danañu jànge ci nettali bi ci lii sëriñ bi wax ne barke moori dem na ci jigéen ña bokk na liñ ci mën a jànge mooy barke bu ko sunu borom joxee nit dootu ko nangu di ko yóbbu waaye da koy toxal. maa ngi tuub waaye yaakaar naa ne nit ki buy bëgg a faatu sax te yor barke te am ci ak njabootam ku ko mën a yor bu boobaa kooku lañ koy jox. bu loolu amul nag day mel ne barke ba day dellu ca borom jamono jooja su ko defee borom jamono jooja seet ku muy rafaateele barke boobu. xëy na loolu moo waral sëriñ bi di laaj ndax xaadi moori wàcc na fi doom wallahu aalam. ba tey am nañu joxoon sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu seeni kaamil bi ko sëriñ bi xoolee daan ne ñii de fa ñu yaroo ba mel nii ñu mel seytaane xamu ko nañu fa yóbbu kii
te bu ñu ko dóor. fekk booba dafa amoon ku nekk fa moom ku waroon a jàng mu ne nañ ko fa yóbbu te bu àggee bu ko kenn dóor. soo defee nettali bi mën nañ cee jàngee lu bari. bokk nañ ci liñ ci mën a jàngee déggal li sëriñ bi wax, maanaam fa ñu yaroo, nga xam ne waxul fa ñu mokkalee alxuraan waaye fa ñu yaroo la wax. loolu dañuy xamal ne ab yar mooy lépp. kon ñun ñiy jàngale alxuraanul karim war nañuy jéem a amub yar, tey xirtal gone yi tamit ci di leen yar, ndax loolu képp mooy njariñal mokkal alxuraanul karim. nit ki bu mokkalee alxuraanul karim te amutub yar, mokkal ga day des. naka noonu ki am xam-xam itam te amutub yar, moom it xam-xam ba day des. wallahu aalam. ba tey am na naar bu tuddoon Muxtaar Wuldu Bulul, ab jàngalekatub xam-xam la woon bu mag ca gànnaar. baayam da ko féetale woon ak Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu. nee na mas nañoo toog ak sëriñ bi mu wax ne nañu ko may, maanaam nañu ko yaatal. moom naar boobu nee na muy bëgg a jóg, sëriñ bi ne ko toogal. mu toog, sëriñ bi ne ko sunu borom subhanahu wa taala nee na ma teral la. daan ne ko tànnal, mu ne ko duma tànnal ma yow. sëriñ bi ne ko kon de ixtartu lil muxtaari maxtaarahul muxtaaru lil muxtaari. tànnal naa muxtaar la yàlla tànnloo woon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. daal di indi soow mu sedd guy jox ko mu naan moom naar bi. siw na. ba tey naar booba nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaaralahu bu daan wax arab, bu daan làkk arab, du ci am benn coono, day wax waxin wu gaaw te yomb ko lool, maanaam mel ne ku ko nàmp. siiw na. su ko defee ci biir loolu danañu leeral ne Sëriñ Tuubaa lu mu def rek sunu borom subhanahu wa taala moo ko digal, moo ko defloo. lu mu waxit moo ko waxloo. ba tey naar bi itam li mu def am njàngale ci ñun murid yi. képp ku ñu murid rek xamal ne loolu am njàngale ci yow. ndax lan? ndax dafa bàyyi ak tànnam, bàyyi sëriñ mu tànnal ko. te it loolu mooy li gën ci ab murid. te sax daa bokk ci liy matal murid gi. wa mahahu salabul ixtiyaari li husni wannihi bila inkaari. su ko defee loolu sëriñ bi wax ne ixtartu lil muxtaari banam jeexee, guddi rañaan gi nga xam ne ci la sunu borom subhanahu wa taala rañaane woon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. ba mu ñëwee naan yam ko doon jox soow la ko tànnal moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci naan yi. ba mu ko tegalee ñetti xeeti naan ya te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo soow. looloo tax sëriñ bi wax naar bi ne ko kon nag tànnal naa muxtaar mi li sunu borom subhanahu wa taala tànnaloon al muxtaar te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa bokk ci ay turam te mooy soow. defaral ko soow mu naan. loolu itam danañu xamal ne sëriñ bi ku fonkoon borom xam-xam yi la te it ku leen daan teral la. wallahu a'lam. ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu daana jubbantil naar yi seeni arab bi mu nekkee gànnaar. li ko waral da koo jàng xam ko xamin wu wér, ba noppi nag sax ci bis bu set di ci liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ba mujj sunu borom subhanahu wa taala may ko ci lu mu mayul kenn ci zaahir ak ci baatin. su ko defee kon ñun ñi di ko liggéeyal war nañoo jéem a xam wolof yi kon bu baax bu wér, ndax ci moom lañu topp moom sëriñ bi. wallahu aalam. ba tey soxna Xari Penda radiyallahu taala anha kañu ko bàyyale mas naa gane Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mu koy ganale ne ko gan gii de fonk naa ko lool ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam de daa fonkoon goro.
daal di koy tàngalal café ci loxol boppam seggalal ko café ci loxol boppam jox ko. su ko defee sëriñ bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam képp la doon roy ci lépp. lu mu xam ne yonent bi bëggoon na ko wala fonkoon na ko rek sëriñ bi daf koy fonk. lu mu xam ne yonent bi daana ko def itam da ko daan def. ba tax na sëriñ bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doon roy ci lépp. loo gis mu wax ko wala mu def ko ci moom la jóge, moo xam nga gis ko ci téere yi wala gisoo ko, ndax jamono bu nekk day takkook yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom sëriñ bi. wallahu aalam. nettalib soxna Fatja radiyallahu taala anhu ci bi ñuy sanc Tuuba. mu ne bi ñuy sanc Tuuba ci atum wasashin dëppook 1306 ci gàddaay gi, nee na sëriñ bi dafa jóge Daaru Salaam dikk. bi muy dem nag mi ngi ànd ak ku ñuy wax sëriñ Mor Hafsalo ak sëriñ Buuba Dia ak sëriñ Mor Golbe ak sëriñ Ibrahima ak sëriñ Omar Soose ak sëriñ Masamba Kandi Buso ak sëriñ Ibrahima Buso ak sëriñ Mayaasin Ummi Jang ak sëriñ Mbàkke Ramata ak sëriñ Abdourahman Lo. wax na ne ñii la àndal léemu si Touba bi nga xam ne moom lay sanc si dëkk bii di Touba. foofee jumaa ji nekk itam guddi keroog la fa njëkk a fanaan moom sëriñ bi foofu fii jumaa ji nekk tey. booba nag am na guy gu nekkoon fii nga xam ne fi la kër sëriñ Fàllu gi nekk, mu léemu ko moom guy googa bi mu ñëwee daf koo léemu. fii nga xam ne itam fi la barabu sëriñ bi nekk am na garab gu fa nekkoon gu ñuy wax ak bépp moo fa nekkoon. fi la sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu fanaan ak sëriñ Mor Hafsa Lo ak sëriñ Abdourahman Lo radiyallahu taala anhuma. ña ca des mu yabal leen ñu dem fanaani ca guy ga, nga xam ne guy googee wax nañ ne gaynde yi dañuy ñëw sax ba di leen jege, ndax booba àll boo xam ne àll bu yéeme woon la, nga xam ne dañ leen a fanaanee wër ñoom rabi àll yooyu. bi ñu xëyee suba sëriñ bi wax sëriñ Abdourahman Lo ne ko wutal sawara tàngalal ma sama satala gi, maanaam nuggal ko ba man cee jàpp, ndax xëy na seddoon na sedd bu metti lool te sëriñ bi dafa amee woon ab sedd lool. bi nga xamee ne sëriñ Abdourahman Lo moomu jug na wuti soowu, sëriñ bi fottasu ko mu geesu mu ne ko wutalil penku, mu jubal ci yoonu penku. bi mu doxee tuuti yam ci ay pël yoo xam ne mi ngi leen fekk ñuy ratt ci ay xeer ci ay nag, ñu ngi yoroon ay nag di ratt meew. sëriñ daam ñaan leen sawara ñu may ko. ba mu dellusee ba ñu julli fajar ba sëlmal nes tuut pël yooyee jaar fa may leen soow ma nga xam ne moom lañ doon rat. bi ñu defee loolu sëriñ Touba ne leen mën ngeen koo jëfandikoo. ba ñu jëfandikoo ba noppi sëriñ Touba daal di reetaan ne leen li ngeen jëfandikoo de ci pël yi am ngeen ci kumpa, li ngeen jëfandikoo ci pël yi am ngeen ci kumpa de. daan ne leen pël yi kat ay ñàngalkat lañu, maanaam ay ñagalkat lañu, mooy koo xam ne daal daa reer ba regg daa di sox ak fetalam ba mu baax di wër nag ci guddi gi ku mu dajeel ngir àddu kalpeem ba nangu alalam. daan ne leen fi mu ne dañoo rey woon nit de ba jël ci ñoom alal yooyu te mooy nag yooyu ñu jël. ne leen nag yooyu dañu ko jële ci ay nit, waaye li ñuy jël alalu jàmbur fanaan gi nga xam ne bokk nañ ko ñun fanaan fii ci dëkk bii di Touba ba ñuy faatu, ak seen nag yi ba ñuy raaf, lépp lu laal ci ñoom suñu boroom subhanahu wa ta'ala dina araamal ci ñoom sawara. ndax guddi gi nga xam ne moom lañ fanaan ak ñun fii, ndax guddi gi kat fanaan gi ñu fanaanoon ak ñun ahlu badar ñi ngi ñu fanaanee wër ba asamaan set. loolu moo leen musal itam seen jëf yooyu nga xam ne moom lañ doon def te mooy àddu kalpe. ba nga xamee ne yoor jot na, ba nga xam ne ña fanaane woon ca guy ga dikk nañu,
sëriñ bi ne leen dama leen a bëgg a xamal ñeenti buum yi nga xam ne moo jëm ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala sëriñ bi ne leen dama leen a bëgg a xamal ñeenti buum yi nga xam ne moo jëm ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala toog leen ab diir te ànd akuk dal daan ne leen buum yooyee ba ca njëkk mooy xam yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak ragal yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak àgg ca yàlla sunu borom subhanahu wa taala ne leen xam yàlla moo di xam li muy digle ak li muy tere ragal yàlla mooy def li muy tere def bañ a def li muy tere maanaam ragal a def li muy tere te sax ci lim lay digal loolu mooy ragal yàlla maanaam ragal a def li muy tere te sax ci li mu lay digal daan ne jaamu yàlla mooy sax ci li mu lay digal ba fàtte li muy tere neen loolu boo ko defee jàppal ne laa taxaf na jawta bul ragal mucc nga saa boo saxee ci ndigali yàlla yi rek ba fàtte sax li yàlla lay tere nee na bul ragal mucc nga mu ne àgg ci yàlla nag mooy sax ci li muy digle bàyyi li muy tere ba say cër fàtte ko maanaam di jaamu yàlla ba say cër fàtte na sax ñoom dañoo war a mooy yàlla daan ne foofu nag mooy waatul buyuuta min abwaabiha moom àgg ci yàlla ku ci yegg dugal nañu la ci néeg bi nga xam ne ku ca duggati dafa jaare ca bunt ba nee na bu la dof yi gisee nag ak teraanga ji ak mucc gi ci lépp luy lore daw wut si la nee na boobaa dañ leen di wax ne leen waatul buyuuta min abwaabiha néeg bi daa am bunt jaare leen ca bunt ba kon li sëriñ bi bëgg a jàngale foofu ci sunu seetantal bu gàtt mooy nit ki balaa àgg ca yàlla dëgg fàwwu mu xam li yàlla bañ ak li yàlla bëgg waaye xam li yàlla bañ ak li yàlla bëgg doyul fàwwu itam nga di ko jéem a jëfe sa kéemtulaay kàttan waaye boo ko dee jëfe itam faaw nga di ko sellal loolu moo lay may ak àgg ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala kon nit du jekki-jekki rek tëpp àgg ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa am ay jaaruwaay loolu la leen sëriñ bi jubloo wax soxna si moom soxna Fat Ja mooy nettali ba tey nee na lii moom la leen sëriñ Touba njëkk a digal ci sancub Touba moom la leen sëriñ Touba njëkk a digal ba tey bokk na ci li leen sëriñ Touba njëkk a digal ci sanc bi mooy nee na sanc bi am na juróom benn weer yoo xam ne weer wu nekk ñu mbaar menn mbaar ba muy juróom benn mbaar nee na ci biir juróom benn weer yooyu tamit sëriñ Touba dane bu ñu fi wal bu ñu fi dëbbee kuur itam lépp lu ñu fiy jëfandikoo nañu koy dëbbee Daaru Salaam ndax dama fee def léemaay goo xam ne dafay bañ dëbb feek juróom benn weer bi muy sanc ci Touba loolu la leen wax kenn daw fi dëbb kenn daw fi wal kenn daw fi def dara lépp lu ñu daan jëfandikoo Daaru Salaam la daan jóge su ko defee man li may dégg léeg-léeg maanaam daf may yokk ak waar ba duma mën a bind lépp waaye war nañoo xam ne Serigne Touba qaada lahu law maxtaara lahu Touba gii de ñor na ko lool ñaareel ba itam ndigali yàlla yi ak tereem yi ñor nañu ko lool su ko defee nag kon nettali baa ngi nii murit bu nekk mën na cee xamee lu kenn mënta xam te it mën na cee xamee itam lu kenn mënta takk ci ay xeeti xam-xami zaahir ak xam-xami baatin waaye ci kaw seetantal inna fi dhalika la ayatin lil mutawassimin wallahu a'lam